سألت ربي خالق الكونين. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. رمنا شكر الذي بالباب والنون ما سيفعل بالباب ومنون رمنا شكر الذي بالباب والنون ما الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. loo xalaat ci yaatu rek ngir maanaam romb na loola ñaar yooyu bu ci jullit nekkee dana boole ñaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon te mooy fu mu toll danay tiit di jàq ba jàpp ne moom te safaan ba la jëm waaye fu mu toll danay am yaakaar ak yërbaande suñu borom tabaaraka wa taala ba jàpp ne ñi dëkki aljana lay bokk kon jullit ñaari melakaan yooyu la war a amee ba ca desaadi sëriñ bi nee na ginnaaw bu ñu amee pas-pas ci bëgg gëm suñu borom tabaaraka wa taala te bañ koo boole ak dara ci àq yi mu yaayoo ci ay sifa ak i mela ak yu mu mën di doon nee na mi ngi leen di dénk ngeen am ak ragal yàlla ndax ragal yàlla mooy li nga xam ne moo ëpp solo ci jullit ndax borom bi tabaaraka wa taala wax na ci alquran ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa nee na yóbbal bi gën ci ab jullit mooy mu yóbbaloo ragal yàlla ndax ragal yàlla mooy tax nga wéet ak nga wéttaliku
sa xel di nekk sa borom tabaaraka wa taala lépp looy jëf doo ci xool benn mbindeef doo ci xool dara lu dul yàlla suñu borom tabaaraka wa taala mbokk yi moom ragal yàlla moom mooy yiwu adduna ak alaxira kon jullit bu fekkee am na ragal yàlla rek na xam ne moom am na koomu adduna xam na koomu alaxira feeñ na ci xutba bi ñu doon jàng léegi te sëriñ bi dafa ko wax na ne na ngeen ragal yàlla ndax ragal yàlla moom mooy teraanga mooy tedd nga kon mbokk yi ab jullit bu ne moo xam bu góor bi baa bu jigéen bi war naa fexe ba li ñuy tuddee ak ragal yàlla mu nekk ci moom nga xam ne alquranul karim li muy yaatu yaatu fam tàmbalee ba fi mu jeexee mbokk yi jàngaliwul lenn lu dul ragal yàlla mi nga xam ne mooy bopp jikko yi ragal yàlla mi nga xam ne mooy caabi yiw yi kon mbokk yi nit mënta am lu baax rawatina ak jullit dul nga dafa ragal suñu borom tabaaraka wa taala moom ragal yàlla moom nga xam ne mbokk yi mooy texeg adduna mooy texeg alaxira kon mooy yóbbal bi gën a foor ci doomu aadama waaye rawatina ab jullit wara borom bi tabaaraka wa taala wax na ci alquran ne wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min xaytu laa yaxtasib kon mbokk yi borom bi nee na soo amee ak ragal yàlla ci man jërëtul ngay yuutu dara jërëtul ngay sonn dara man maa ngi si doon sa kaaraange biir ak bitti maa lay féete fépp ba lay féete foo xam ne sax yaakaaroo ko woon gannaaw loolu mbokk yi sëriñ bi nee na mi ngi leen dénk ngeen di fonk waxtu juróom yi te mooy waxtu julli yi ndax ab jullit bu nekk bokk na ci borom bi tabaaraka wa taala tax mu bind ko mooy mu di ko jaamu te bokk na ci jaamu yi borom bi gën a fonk mooy joxe waxtu juróom yi sëriñ bi ne mi ngi leen koy dénk ngeen fonkaat ko fu waay mën a nekk ak lu waay mën a ne lu mu jàppoon bu waxtu julli jotee na ko bàyyi te dem julli ji te xam ne mooy li nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam moo lay yaakaar lool aljanna moo tax borom bi tabaaraka wa taala wax na ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar borom bi nee na bu ngeen dee saxoo di julli comme ni leen ko borom bi digalee seen kemtulaahi kàttan dana dox seen diggante ak wax yu ñaaw yi ak jëf yu ñaaw yi kon loolu mooy li nga xamante ne si am na solo ci ab jullit te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ne ne julli dafa mel ne nga am ak dex wala déeg bu ne sa buntu kër waxtu wu ne nga sangu ca juróomi yoon ndax da nga deseete ab tilim saxaaba yi namaase ñëpp ne ko déedéet yaa rasulallah mu ne julli noonu la mel kon dafa mel ni jullit bi saa yu xëyee julli juróomi dafa mel ne mu sangu juróomi yoon noonu muy setee ci yaramam mbokk yi noonu lay setee ci ruuxam waaye noonu lay setee ci ay bàkkaar kon julli mooy li nga xamante ne si su ko jullit bi màbbee màbbu na diine waaye su ko taxawalee taxawal na diineem kon sëriñ bi ne moo ngi leen ci dénk ngeen góorgóorlu ci te bañ koo sàggane te loolu li koy tegtale mooy xasida bi nga xam ne si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul radiyallahu anhu def na ko ñu tuddee ko Matlabul Fawzayni te sëriñ bi feddaliwaat ko dénkaat ko murid yi ñu di ko jàng waaye jàpp naa ne dénkaat gi mooy ya ca sëriñ ba dëxëñ mooy ñu di ko fàttaliku di ko xam yooyu bokk na ci yooyu waxoon na ne wal tuthbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaati al-xamsi dëban yaa hakim waxoon na ne maa ngi lay ñaaw yow suñu borom tabaaraka wa taala sama dëkk bii di Touba maa ngi lay ñaan nga defal ma fi ñoo xam ne dañ fiy dëkke waaye nag buñ fi dëkkee ñuy jooxee julli juróomi waaye rawatina nag ñu koy jooxee ci biir julli mbooloo yi ak ci jàkka yi mbokk yi sëriñ bi nee na moo ngi leen di dénk ngeen di góorgóorlu ci joxe asaka ak saraxe ndax yàlla suñu borom tabaaraka wa taala moo ko digle mu mel na ab ponk la ci ponk lislaam yi te gis nañ ne lu jullit ñi desal gannaaw la daanaka dañ koy xaw a fàtte mel ne bokkul ci mbiru diine te mbokk yi muy lu am solo loo xam ne daanaka foo borom bi tabaaraka wa taala tuddee julli ci alxuraan bu paree asaka la ci teg kon mbokk yi sëriñ bi neen mi ngi leen koy dénkaat képp koo xam ne yor na te lam yor am lu ca asaka war su boobaa na ko def ni mu ko lislaam digale waaye su ko génne na ko jox ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ko yeyoo mbokk yi doy na sëkk ci fooraayu asaka mooy li borom bi tabaaraka wa taala wax ci alquran ne inna alladina yaknizuuna aldahaba walfiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi adabin alim yawma yuxma alayha fi naari jahannam فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون صدق الله المبعوث borom bi tabaaraka wa taala wax na ne ñi nga xam ne yàlla da leen a wërsëgal ñu am koom te asaka war ca ñu lànk bañ koo joxe ngir nayuk seedu bakkan wala ngir bëgg seen alal gën a yaatu gën a bari te xamuñu ne mbokk yi asaka du wàññi alal waaye da koy yokk bañ na baat bi ñu ko tëddi mooy az-zaka mooy attanumu mooy loo xam ne day dolleeku ci jamono bu ne
borom bi nee na ñi nga xam ne dañuy def loolu nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam alal joojee ñu dajale woon waroon caa génn ay àq te génnewuñ ko ci suñ borom taala nee na dañ koy tàngal ba mu tàng ñu di ko ñaas ci seeni dënn ak seeni biir ak seeni wet ñu yuux naan lii lu mu doon ñu ne leen lii mooy alal ja ngeen téye woon bañeen koo joxe ngir di ci nay faw ñu delloowaat ko ci yéen kon mbokki sëriñ ñu neen mi ngi leen ci dénk ñu fonkaat ko te bàyyi ko xel bu baax a baax a baax mbokki sëriñ ñu neen moo ngi dénk njaboot gi waaye di dénk taalibe yi ñu góor-góorlu ci sàkku xam-xam rawatina nag ñi nga xam ne ay ndaw lañ te toll ca donte kenn du ko weesu waaye nag buñ ne sàkku xam-xam ci ndaw lañ ko gën a yaakaare ndax ndaw ëllëg mooy doon imaam lépp loo fi gis mag yor ko su noppee ci loxol ndaw lay wicc moo tax sëriñ bi nee na nañu waajal ndaw ñi waajtaayu ndaw nag dara jiitu ca ci jàngal ko ginnaaw bu mu mënee alxuraan wala ginnaaw bu mu ko jàngee ba noppi ñu jàngal ko nag mboolem xam-xam boo xam ne jaadu na ab jullit xam ko moo xam xam-xamu sharia wala beneen xam-xam bu mën a doon ci xam-xam yi jamono yi nee na ñu góorgóorlu ci yar njaboot gi ci jàngal leen ko waaye ñu yar leen yar bi nga xam ne moo dëppale ak njàngum sëriñ bi jàpp naa ne kenn ku am layu jàng amut rawatina njaboot goo xam ne dafa bàyyi ko sëriñ bi bu ñu nee njaboot gu bàyyi ko sëriñ bi nag mooy ñi nga xam ne dañuy tuddee ay taalibe nga xam ne sëriñ bi li mu taalif lépp def ko ci ay mbind jëmale ko ci wàllu sàkku xam-xam jëmale ko ci lenn lu dul ñi nga xam ne ñoo aju ci moom kon sëriñ bi nee na nañu yaraat njaboot gi waaye te xiirtal leen ci sàkku xam-xam te bëgguloo leen ko waaye nag rawatina ci waxtu yii nga xam ne ku xam ci ñetti at yi wala ci juróomi at yi jànguwaay yi fi judduwaat ci jamono bi ci Touba kon xam ne loolu dara taxu koo jut lu dul ndaw ñi nga xam ne ñoo fi tax te bokk yi ku la gën a yar ay njab ak ndawam gën laa jàngal ay ndawam rek moo la gën a jëm kanam am réew waaye moo la gën a jëm kanam ab dëkk moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na ne yaa ayyuha subyaanu in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal nee na bu ngeen ragalee am gàcca bala ngeen a def dara mbaa ngeen di wax dara na ngeen jiital ak xam ba xam doog a jëf loolee kon yaakaar naa kenn ci ñun amul ngant wala lay bañ a yar njabootam waaye bañ leen a jàngal te loolu sëriñ bi jàngale na ko bu baax a baax a baax sëriñ bi nee na moo ngi leen koy feddliwaat di leen ko dénkaat ci ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax sëriñ bi nee na moo ngi leen di dénk ngeen fonk ak bokk di ko jokk ci bu ngeen jegee ak bu ngeen soree sëriñ bi nee na mi ngi leen xamal ne lii di ak bokk de du suñu alal yàlla ndax amul kenn ci ñun ñii toog koo xam ne ñi nga bokkal yaa ko tànnal sa bopp suñ borom tabaaraka wa taala moo tànn ne diw ak diw ñooy bokk diw ak diw ñooy bokk ba ñëpp bokk kon loolu du suñu mbiru yàlla suñ borom tabaaraka wa taala te bokk yi wax nañ ci hadis ne bi nga xamee ne ak bokk suñ borom tabaaraka wa taala jël na ko di ko wàcce ci kaw suuf ak bokk dafa jooy suñ borom tabaaraka wa taala laaj ko ana looy jooy mu ne ko yaa ngi may yóbbu foo xam ne bu ma fa demee danañ ma sàggane danañ ma néewal doole te bokk yi ku ne xam ne jamono ji yëngutu yi tax na kenn tëlatul kenn ku dul sa bopp te adduna doxiwul noonu bokk yi bokk giñ bokk yàlla suñ borom tabaaraka wa taala moo ñu ko boole te jàpp naa ne bañ ñu koy boole dafa jàppoon ne ku nekk ci ñun mooy ki nga xam ne moo koy saytu moo koy sàmm moo koy toppatoo moo tax bi nga xamee ne bokk dafa jooy suñ borom laaj ko ana doo jooy mu ne ko yaa ngi may yóbbu foo xam ne bu ma fa demee de danañ ma néewal doole danañ ma tumurankeel lam doon wax mbokk yi dal nañu danañ ma sàggane suñ borom ne ko faral say rankoñ danaa la dëfale képp koo xam ne sàggane na la wala képp koo xam ne déwal na la doole wala képp koo xam ne dagg na la man danaa ko sàggane danaa ko dagg kon bokk yi ki gën ci ñun mooy ki gën a toppatoo ak bokk waaye nag jamono xat na ba yaakaar naa fi mu toll nii daanaka da nga bokk ak nit mu xataayu jamono kenn koo xam ne dana topp kenn wala muy lijjanti kenn amut te mbokk yi loolu du diine mbokk yi doolu lislaam borom bi tabaaraka wa taala waaye dox na sëkk mu wax ci alquran ne yaa ayyuha nnaasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahida yéen nit ñi loolu julli rek moomu ko de kuy nit rek même yéefar bi sax dafa war a topp bokk ak moromam yéen nit ñi na ngeen ragal seen borom tabaaraka wa taala mi leen bind boole leen ngeen bokk wenn askan te mooy ngeen bokk benn baay ak benn yaay te mooy Aadama ak Hawa wa jaala minha zawjaha mu génn ci ay soxna wa bassa minhuma rijalan kathira wa nisaa mu génn ci ay doomu aadama yu bari ci ay góor ak ay jigéen wattaqullaha alladi mu baamuwaat ko muy wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arham kon mbokk yi tom biñ njëkk a tàmbalee sëriñ bi ñu ngi dégg muy ragal yàlla mbokk yi dafay dellusiwaat ci sàmm ak bokk waaye nag bokk du caagee na rek dañuy bokk rek tasaaroo ku ne buy dem mu jeex ëllëg yawmal xiyaam tabaaraka wa taala dañu koy laaj comme ni ñuy laajee suñuy julli ak suñuy woor dañu koy laaj comme ni ñuy laajee suñu xaj màkk
dañu koy laaj comme niñ laajee suñu alal nan lañ ko amee ak nan lañ ko sàmmee bokk yi ak bokk du ak caaxaat Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom Seexul Xadim daan wax ne barey pexek doomu aadama àggagul ci wutal boppam ay bokk daan na ku nekk ña say bokk ñooñu nu say bokk mel loolaay sa wërsëg kon bokk yi nañ góorgóorlu ci mbokk yi te sàmmar ko te xam ne alalu yàlla waaye du suñu alal sëriñ bi nee na moo ngi leen di dëkkin ngeen sàmm li ñuy tuddee ak dëkkandoo ndax bokk am na solo lool waaye dëkkandoo lu am solo la doy na sëkk ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne jibril daana ñëw jamono bu ne di ma feddali samay dëkkandoo ma sàmm te rafetal jëme ci ñoom ba ma jàpp ne suma faatoo dañ may doon comme ni may samay askan di doon de kon mbokk yi ku nekk ci ñun ka ko gën a jege na ko jàppee comme boppam ka mu dëkkal na ko def na boppam nga xam ne tey bu génnoon xelam dana dal ndax këram waaye léegi danga gis dëkkandoo yi ku nekk si ka la gën a jege sax moom nga gën a jàppee am noonu moom nga gën a réerool te yooyu yëpp dara war a ko lu dul soppikaayu jamono mbokk yi nañu góorgóorlu te delluwaat ci njàngale lislaam mbokk yi nañu góorgóorlu te delluwaat ci xool mag ñi dëkki woon dëkk bii ba jóge fi bàyyee ñu ana nañ leen fi dëkki woon ku nekk ci ñun ki gënoon a jege sa waajur da ngaa jàppoon ne mooy sa waajur loolu mooy dëkkandoo gu rafet kon mbokk yi bu ñu soppeeku lu jamono xat-xat rek nañ xam ne yii nii ci la bokk na ñi nga xam ne mbokk yi sëriñ bi mi ngi koy dénkaane mooy nañu doxal ak maandu suñu diggante ndax ñàkk maandu gi jullit ñi tasaaroo na lool ñi ngi jël àq nit ñi tooñaange yi te mbokk yi yooyu yëpp rek boo gisee lim ñuy jural mooy coono yi ñu nekk rek la ñuy jural nee nañu góorgóorlu ci sàmm suñuy diggante ku nekk tàmbale ko sa biir kër ci njaboot gi la yàlla dénk nga maandu ci seen diggante te yàlla rek tax waaye boo génnee ci penc mi nga maandu ci diggante doomu aadama yi maandu ci diggante doomu aadama yi nag mooy nga fexe ba kenn koo xam ne yaa ngi dajeek moom bul ko yóbbaaleel benn àq te képp koo xam ne juum na ba jëmale àq ci yow nga baal ko te yàlla rek tax mbokk yi li bu ñu ko defee mooy ñu dëkkin wu rafet te ak maandu ci diggante doomu aadama yi lu ñor suñu borom tabaaraka wa taala borom leen inna allaha yaamurukum bil adli wal ihsaani kon balaa ñoo mën a am al ihsaan dañu am al adl balaa ma ñoo mën a am mbokk gu rafet wala dëkkandoo gu rafet mbokk yi dañuy maandu ba noonu ndax loo gis mbokk gu yàqu dëkkandoo gu yàqu yooyu yëpp mbokk mi ngi juddoo ci ñàkk a maandu suñu diggante kon sëriñ ñu ne mi ngi leen dénk ñu góorgóorlu ci maandu suñu diggante te yàlla rek tax loolu yàlla waxoon na ci alquran yonent yàlla daawu ne ko fahkum bayna annaasi bil haqq wala tattabihi l hawa mbokk yi ñàkk a maandu nag bokk na ci li koy jur mooy topp sa bakkan ak sa bànneexu bëgg-bëgg bokk na ci nga xam ne sëriñ bi mbokk yi dénk nañu ko mooy nañu góorgóorlu ci muñ nit ñu nangootuñoo muñ dara rawatina ñuy tuddee ay ndaw daanaka luñ dëgmal mu jafe mbaa mu metti ñu dëpp wan ko gannaaw ne ci leneen te mbokk yi doomu aadama du am lu mu bëgg mukk lu ne def koo muñ doy na sëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jàngonte ay coona yàlla suñu borom tabaaraka wa taala li mu ko njëkk ba ma fasbir kama sabara mbokk yi ku bëgg a àgg da ngay wuti yóbbalam muñ nga def ko mi sa yóbbal rawatina yéen ndaw ñi nangootuñoo muñ dara waxuma la coonab liggéey wala coono wut waaye coonam njàng sax nangootuñ ko muñ mbokk yi ku muñul ndax da nga am dara mukk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yónnee mu metti su muñu toon deltu ginnaaw ndax dana egg si fii bañ koy tudd ak di ko tagg moo tax borom bi ne ko da ngay muñ fasbir kama sabara ulul azmi da ngay muñ comme ña la jiitu woon muñoon kon nag ñun jafe-jafe yi ñu nekk rawatina ndaw ñi li leen ko teg mooy kenn ci ñoom ko nangoo muñ comme ni baayam muñe woon wala ni ay maam muñe woon amut kon mbokk yi nañu góorgóorlu ci nangoo muñ coono yi adduna yi waaye nangoo muñ gàllankoor yi adduna yi nangoo muñ jafe-jafe yi nangoo muñ lépp loo xam ne mi ngi ci jamono ñuy jànkonte ak moom rek ñu di ko muñ te xam ne ku dul muñ doo àgg fi nga bëgg bokk na ci yi nga xam ne bokk yi sëriñ bi mi ngi koy dénkaane nee na nañu doylu bokk yi bari waa na lu xew ci jamono jii ñàkk doylu rek ko jural doomu aadama dara doyu ko lu dul ñu wàq suuf ba mu xóot ñu dugal ko ci yonte waxoon na ko de bokk yi nañu doylu adduna du kër fii loo fi mën a am ba ëppale ko nit bis na ñëw nga xëy wan ko ginnaaw loolu nag teewut jullit bi def waru garam dana sàkku dana wut waaye nag mbokk yi booy wut jiitalal doylu teg ko sa kanam ana lim lay jural mooy day tax loo am mu woyof ci yow loo ñàkk mu woyof ci yow te mbokk yi arab lañ daa wax ne alqanaatu kanzun laa yafna mbokk yi bari waa ne ku la ëppale lool nga ëpp ko jàmm koo xam ne yilif na adduna li ci biram bu ñu la waxoon li mu am da ngay dar sa gimi waaye dal gi ne ci yow ak jàmm gi ne ci yow nekkul ci moom mbokk yi nga yaakaar na loolu ko may mooy yow da ngaa doy lool li nga am da ngaa doy lool li la yàlla jox
moo tax arab dañuy wax ne doylu mooy koom mudul jeex mbokk yi ku doylu rek jeexaloo dara ñàkkoo dara waaye mbokk yi loo mën a am bu la yàlla joxoon nga yilif adduna moom li ci adduna lépp ba lu nit toog loxo yaa ko moom te doylu woo mbokk yi na nga xam ne amoo dara moo tax sëriñ bi nee na nañ doylu jël muñ jiital ko ba pare jël doylu taftal ko ci loolu bu ñu ko defee dañu mën a dund gu dal goo xam ne kenn ci ñun du jéppi moroom ay kenn ci ñun daanaka yi xew ci jamono yëpp ba mën naa ba xew ci li ñuy jeexalee ci ndénkaan yi nga xam ne sëriñ wax na ko nee na nañuy dimbalante suñ diggante mbokk yi lu néew ci jamono ji la bu fekkonte ne ku nekk ka nga tanee ku si néew la nga ko tanee dimbalee nga ko koo nga kam tanee la nga ko tanee dimbalee nga ko kon mbokk yi boo génnee yi ngay gis doo ko gis yaatu na lool nag rawatina suñ dëkk bi soo génnee daanaka li ngay dajal mooy ñuy wër di laaj rek ngay dajal moo xam ci ay góor ak ay jigéen te mbokk yi ñooñee di laaj am na fu ñu bokk am na ay ñu bokkal xanaa doona ma ñañ bokkal amul kenn koo xam ne man na ca dara kon mbokk yi sëriñ bi nee na nañuy dimbalante te yàlla rek tax te delloo ko nag ci njàngaleem sëriñ Tuubaa ak mag ñi fi nekkoon xoolal mag ñi nuñ doon dundee lu nit soxla sa morom gën la ko soxla nga bàyyee ko te yàlla rek tax ak sëriñ bi xoolal saxaabatul kiraam niñ doon dundee dañ daan jot benn ñam ku nekk ñoom di ko jollante ba mu yegg si ca ka ko joxe woon amul kenn koo xam daana yor dara nit gën ko soxla mu bàyyiwu ko waaye fii jamono ji lu nit am rek la muy njëkk dem mooy xeexa ko ay bokkam wala xiixaane leen ko wala sukkandikoo ko ci néew di doole yi ba bëgg doon seen mu doon seen sang ñoom ñu doon ay jaam mbokk yi sëriñ bi nee na nañu dimbalante suñu biir te yàlla rek tax te xam ne alquran dafa wax ne innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura mbokk yi aaya boobu de bi mu wàcc ci Seydina Ali la wàccoon mu toog ñetti fan lekkut yor benn ñam di ko bëgg a lekk moom njabootam nit ñëw fa di sànku ndimbal mu yëkkati jox ko muñ di xaar yàlla mi nga xam ne moo ko joxoon xam ne yàlla moo ko wërsëgal moo ko xañ kii mu jox ko di xaar yàlla mi ko wërsëgaloon mu wërsëgalaat ko waaye xoolal mbokk yi li ko yàlla fay wàcc alquran ne ko innama nut'imukum li wajhillah ñi nga xam dañuy jël seen alal di ko joxe wala seen ñam di ko joxe te yàlla rek tax yàlla nee na laa nuridu minkum di bëgguñ ca sant ak ngërëm nañ ko def te yàlla tax minkum jazaan wala shukura inna naqaafu min rabbina yawman abusa yàlla nee na ñooñu li ma leen fay moo ëllëg yawmal xiyaam ñëppay jàq ñëppay tiit yàlla neen ba mu des ñoone kon mbokk yi xool leen di ci dimbalante nañ ci góorgóorlu ku nekk ci ñun ñu organiser wu ci quartier yi ñu fexe di dimbalante suñu bopp di dimbalante suñu biir bu ko defee coono yi ak jafe-jafe yi mbokk yi du jeex waaye dana wàññeeku li ñuy jeexale mooy sëriñ bi nee na nañu wàññi wax ci mbokk yi wax ji bari na ci réew mi de bari na torop ci réew mi waaye bari na tamit suñu dëkk bi wax yi àgg na ba yóbbu ci nit ñi nangootuñu am kilifa ndax bëgg di wax te mbokk yi wax de lu jar a ragal la te jamono jii de suñu réew mi moom ñi xam sax dañoo noppi ñëmeetuñoo wax ndax wax ju bari te fépp la nag bu ma nee wax ju bari bu leen ko jàppee nit politique de diina sax moo ëpp wax ñaari fan yi werante yi foo toll di ko dégg ci loo xam ne daanaka buñ dellu woon ca lañu war a dellu te teg ko ci maandu ak ragal yàlla ak njàngale képp du agsi fi mu agsi mu yow mu xarafa bi ñu wut bi ñu jàng noonu mu baree ci diine ji mbokk yi noonu la baree ci politique ki xam di wax ki xamul di wax même diine ji ki xam di wax ki xamul di wax te mbokk yi Seydina Abu Bakr moo nga xam ne moo doon awwalu xalifatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fekk nañ ko ci jàkka ji muy xëcc làmmiñ wi ba nar koo dagg ñu ne ko ana looy def nii mu ne maqtalu insaani bayna fakkay ne ko daal ne kii lu doomu da aadama dugg ci akaw suuf rek moo ko ci dugal fu doomu aadama dem moo ko fa yóbbu moo tax yàlla suñu borom taala mi ñu ëpp xam te xam xoola fi mu ko dugal biir làmmiñ jël ay bañ wërale ko jël aw tuñ wërale ko loolu lépp bor doomu aadama bi yàlla nee na wa fii anfusikum afalaa tubsiruun xanaa du ngeen xalaat seen bopp ku nekk bu toogoon des tasamur boppam ni ko yàlla bindee xool fi mu dugal làmmiñam balaa wax dana ko natt bu baax a baax mbokk yi wax li mi ngi yàq pas-pas murid da ngay gis nit nekk ci jumtukaay yi xarale yi di wax loo xam ne ñàkk contrôle boobu tax na mi ngi wax ay njaaxum di ko jëmale ci ay kilifa fàtte na sax ne wax li mu ko loolu lépp rek wax ju bari moo ko yóbbu mbokk yi nañu wàññi wax ji te xam ne li ñu soxla ci jamono ji mooy ñu jëf li ñu soxla ci jamono ji mooy ñu liggéey li ñu soxla ci jamono ji mooy ñu sax ci jaamu yàlla ni ko Serigne Touba santaane ak ñu ko digalee mbokk yi yii ay ndénkaan la yoo xam ne sëriñ bi danoon nañ ko fàttaliwaat jullit ñi waaye nañ ko fàttali murid yi kon mbokk yi ñu ngi ñaan yàlla defal ñu ak dégg ak topp yàlla defal ñu lépp luñ fi wax ñu mën koo jariñoo lépp luñ fi wax ñu mën koo dégg lépp luñ fi dégg ñu mën koo jëfe comme ni yàlla ci borom taala wax ci alquran alladina yastami'una alqawla
fa yattabi'una ahsana ulaika alladina hadihumullah wa ulaika humul ulul albab. ñu ngi leen baal àq di leen baal àq di ñaan suñu borom taala guddal fan yi te yokk xéewali te def ñu jàmm te def ñu ay murit te def ñu ay sadiq li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ci dëkkam bi ak ci péncam bi ak ci gox-goxaari mi ñu tënku ca nekk ca loola yàlla mën na ko yàlla nga defal wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ bi yàlla yàlla guddal fan wi wéral cooy yi. sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.